lam
talibé yi yéen ñiy teewlu seen journée alxuraan ak xasaayid bi ñuy defal Serigne Saliou fii ci Colobane ñoo ngi nii ak Serigne Modou Gueye bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo toppatoo café gi ba mu toll fii kon dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan wi Serigne Modou Gueye bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli yi mbokki talibé yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci turu daairatu Haza Miftahul Nasri daayira bi nag maanaam ki fi nekk dafa xawoon a génn muy jëwriñ Sëñ Fallu Gueye dafa génnoon fële dem fële ca Kédougou waaye ñun ñi nga xam ñu ñooy waa ahlu Ndakaaru ñun ñoo taxaw lii ci suñu jëwriñ Sëñ Fallu Mbuub waaw ñu ñoo nekkoon fii nag ci café gi ci café gi nga xam ne ñun la kii suñ waa Abdou Ndiaye ñun ñoo ko yoroon wax dëgg yàlla nag gars yi wax dëgg yàlla jàmbaar lañ loolu tey am nañ pëseef bu baax a baax ñi ngi taxaw ci café gi tamit bu baax ñi ngi ñaan daal Sëñ Tuubaa defal ñu ay xéwal ñu ñëpp waaw ñu ngi siñ waaw sant nañ bu baax a baax daal ñu ngi sant. waaw ku baax ki yow boo gisee nii comme bis bu toll nii leen di doy ci café dana jafe lool yéen ngeen seetu ko ba mu toll fii ba léegi ñun ñëpp xewlu ba delluwaat te kenn amul jafe-jafe naan café wala xeetu mel noonu te yéen foo jaar ba loolu sotti. waaw xam nga gars yi seen pas-pas ak seen pëseef loolu lépp maanaam
mi ngi soqi ko ci loxol Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne maam moom moo ñu maase yar ca daara ja waaw ndax wax dëgg yàlla gars yi daayira la boo xam ne Hassa Miftahoul Nasri la tudd sëñ Seex mu Serigne Saliou Mbacke moom moo ko tuddee noonu. léegi nag café gi moom fan yi ci moo ci taxawoon sëñ Fallou jëwri sëñ Fallou Mbuumi moo ci taxawoon wax dëgg yàlla démb ba léegi nag ñu ngi fi nag moom wax dëgg yàlla nekk jàmbaar lool daanaka fi lan fanaan man sax daanaka dama xawoon génn waaye sànq laa ñëw waaye wax dëgg yàlla gars yi moom ay jàmbaar dëgg lan bii ba léegi ñu ngi ci café gi waaw. waaw kon yow yan kàddu cant ngay béyal ci kanamu mbokki taalibe ak mbokki jur yi lay seetaan tey. waaw xanaa bëgg rek di ñaan sëñ Saliou suñ daayira bi ak daayira yi ko wër yëpp suñ borom defal ñu ay xéewal yu kawe suñ njor barki sëñ Saliou yàlla nañu ko yàlla defal ñu ñëpp barki sëñ Tuubaa man nag damaa mëniwul wax moo tax damaa mëniwul wax moo tax daanaka maa fi gën a tuuti waaye wax dëgg yàlla damaa desee mën a wax damaa desee mën a wax daal waaye daal ñu ngi ñaan suñ daayira bi yàlla nañu ko sëñ Saliou gën a teel bu baax a baax defal ñu ay xéewal yu baax ñu nekk Europe ñu nekk Italie Maroc ba Kédougou ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ay xéewal yu yaatu barki sëñ Tuubaa ñi ñaan tamit suñu daayiratu Hassa Miftahoul Nasri bi sëñ Saliou gën ñu ko yëkkati ca kaw a kaw barki sëñ Tuubaa. jërëjëf waaw jërëjëf. foo dëkk yow. jóg leen ñu santaat Serigne Saliou tey waat ngir moo fi teewoon di Bamba moo dal jóg leen ñu santaat Serigne Saliou tey waat ngir moo fi teewoon di Bamba moo dal jóg leen ñu màggal Serigne Saliou sargal murid bu kenn gantal kuy texe santal moo ame xar baax may nañu ak baax Serigne Saliou muccal ñu moo baax nan leen ko sargal kookoonu sàmm ba ñu amee jàmm Serigne Saliou mu doon ne fekkee gàmmu ba baf ci biiwal kookoonu baaxam moo tee ñu jeexal Serigne Saliou moo nu xeexal bon ba ni nii dal liy war ci ñun mooy di sant bay jooy di jëf ba fa yooy may nga nu limmal nañu dagg say tool teewul ni say góor di bay ba am mbool sa xoo di sellal nga saaxun dak ñu wóoli la jàkk Serigne Saliou yaa fi nekk yow la ñu àndal yow yaa di Saliou jaaxal ñi dañu ci tarbiya ndaw di yar di sellal yaay gën gi sang buy bañ ku jëng Serigne Saliou di digle jàng tey ma yee xéewal doon nga raw ñëw daa xat lam jox ko ni parce que jëlee xajul ci waaj nañ ko jàppale 10 te
man